man la Dame Ndiaye responsable politique APR au quartier Thierno Kandji. Je suis le responsable de la section de Thierno Kandji de l'entité de Madame la Présidente Aminata Tall. xam nga man am na ñoo xam ne ñii sax dama waxoon ne man du may tudd ci seen tur par rapport ak cas bu mel nii parce que ñëpp xam nañ fii dëgg bi féete mais nag weddi du ragal dindi tuuma la te sa leader politique di suñu référence politique ñun ñu gëm ko gëm lam ñu wax du ñu waxee ay contre-vérité ci ginnaawam ay nit taxaw di ko sosal ci ginnaawam di wax loo xam ne lii du dëgg ñun danañu taxaw démentir ko parce que moom mooy suñu référence politique. ku xam Aminata Tall xam ko ne dafa liggéeyal réew mi am une crédibilité au niveau de ce pays-là sur le plan national et international kon duñu permettre benn doomu aadama ngay entacher cette crédibilité-là parce que Aminata Tall kenn xameewu ko clignoter gauche di tourner droite. Aminata Tall a été claire dans ses positions. Aminata Tall dafa woote assemblée générale comme d'habitude bi mu wootee assemblée générale daldi taxaw devant tous les cadres tous les jeunes toutes les femmes ne le DG Saër Diop mooy désormais le coordonnateur de toute ma famille politique et loolu ñoom ñëpp ña nga fa woon. Aminata Tall lu muy def du ko xumtoo ci biir néeg Aminata Tall sur le plan politique lépp lu muy def da koy wax nit ñi di ko dégg kon su ay nit concocté fële seeni wax taxaw naan maay lii wala def nañ ma lii parce que ki ngay wax nii waxoon na fi ne médiateur la ko maire bi faloon c'est ba mu koy fal ba ko maire bi fal médiateur mu ne woote wuñ assemblée générale daa dugg ak moom ci ruq wax ko ñëwaat ne coordonnateur la bañ ko koy falit defe naa ne daa ñëwaat ne Aminata daa dugg ak moom ci ruq ne ko yaay nangam mais loolu du Aminata ku xam Aminata xam ni muy doxalee xam ne loolu du Aminata c'est une dame de fer c'est Aminata c'est la lu ko gars yi doon wax la lionne du Bawal lu tax ñu doon ko étiqueter loolu par sa rigueur sur le travail par sa compétence ak ñeme dëggam kon koo xam ne kii ba muy tourner le dos à maître Abdoulaye Wade elle n'avait pas mis de gants waxuma la ak nag di war a def lenn di ko làq ak di ko non Aminata du moom Aminata moom ku ko waxal ci politique loo xam ne lii du reflété wut la réalité ñun danañu taxaw weddil ko loolu parce que dañuy sàmm crédibilité am Aminata Tall la muy def daf koo def au vu et aux yeux de tout le monde wax ne DG Saër Diop mi mooy sama coordonnateur général. beneen bi ci topp mooy que ne tey jii kër Aminata Tall ñan la mooy entité yi di yor section yi au niveau des quartiers la coordination communale ak la coordination des autres communes du département te aujourd'hui dégg nga toutes les communes seen coordonnateur prononcé wu plébiscité la candidature du DG Saër Diop au conseil départemental kooku leer na pratiquement toutes les communes il y a qu'une seule commune bu ñu déggut benn commune lañ ci déggut mais toutes les autres communes ont plébiscité la candidature du DG Saër Diop au conseil départemental. Le COMADAM, l'entité qui fait 17 mouvements, ont tous plébiscité la candidature du DG Saër Diop, y compris les responsables de section au niveau des quartiers. Man mi je suis le responsable de la section de Thierno Kandji et je pense que ne jàpp naa ne ci la ma Aminata waxoon ci loola laa nekk. Donc je pense que ne vouloir dire que ne Aminata ma wax lii Aminata du wax ci ruq Aminata la muy wax daf koy wax mu leer beneen bi ci topp mooy que ne y a des leaders politiques yoo war a xam ne dañu war a bàyyi
di xam dëgg gi di ci dëgg seen tànk. Gis nga Aminata Tall confié wul kenn këram bépp leader bu jóg ne Aminata daf ma confié sama kër waxoo li am loolu ça ne reflète pas la réalité parce que Aminata Tall amul benn leader à Diourbel bu dul Sayer Diop bu mu confier la coordination de sa famille politique. Donc kon keneen ku taxaw fee di wax say wax naan man la Aminata confier sa famille politique maag doomam a bokkoon classe mais loolu wax ju yàqu la mais doomam bokk ak doomu Aminata Tall classe ça ne veut pas dire que tu es dans la maison de Aminata Tall alors que yow en 2013 taxaw nga fii ñu fal Aminata Tall présidente conseil économique social et environnemental nga taxaw ne Aminata Tall ne mérite pas d'être nommée présidente du conseil économique social et environnemental moo ko fi waxoon kon maanaam VAR bi mi ngi nii mën naa la ko won ça est là VAR baa ngi nii je pense que ne mais ka wax loolu tey bu xëyee suba ne man la ñu confier kër Aminata Tall mais ku ko gëm ça veut dire que ne yow da ngaa wayadi koo xam ne kii en 2012 bi ñuy def meeting bi sapeur boobu nekk guñu au pouvoir ñu ànd ak soxna Aminata Tall ñu ñëw di régler problème orateur yi bi ñu ñëwee biir kër Aminata Tall am ñu bëgg a wax au nom des mouvements de soutien Aminata ne c'est Diakhaté du pèlerinage qui va parler au nom des mouvements de soutien yow nga dajale say gone ne bu ñu demee ca meeting ba bu ndaw si wax bu jëlee prise de parole nañ ko yooxu ba il a fallu que ces gardes-corps sévirent pour tas loolu donc je pense que ne kooko tey buy tàllal loxo di wax naan man la Aminata confié këram mais ma ngay nax Aminata ba ngi nax Aminata ñun terewuñ kenn mu ñëw biir kër Aminata Tall suñ sañoon cadre yëpp ñëw biir kër Aminata Tall bu ñu sañoon politicien wu Diourbel yëpp ñëw ci ginnaaw Aminata Tall mais nag ku ñëw it ci ginnaaw Aminata Tall tu seras coordonné par le coordonnateur de la famille politique de madame la présidente Aminata Tall donc kon am na yoo xam ne yi wax ju yàqu la. Je pense que ne le coordonnateur de la famille ñëpp xam nañ ko tous ceux qui sont sérieux et qui veulent aller loin en politique xam nañ ne Sayer Diop mooy le coordonnateur de toute la famille de madame la présidente Aminata Tall moom it mu ciy def liggéey bu mucc ayib parce que nag en 2 ans li mu réalisé en 2 ans yi ñu ko defee DG AEMA ak léegi je pense que ne bëri na ñoo xam ne ñi ngi fi di ay leaders politiques nekk fi avec leur nomination de 2012 jusqu'à nos jours defaguñ azakay loolu la preuve en est que mën naa la ci citer ay exemple que Diourbel waa yëpp xam nañ ko waaw donc loolu jarul ñu ciy ñëwaat ci ay réalisation parce que en 2 ans def na loo xam ne lii ay nit nekk nañ fi de 2012 jusqu'à nos jours di takk ay ndombo tànk defuñ ko. Il faut que nit ñi xam ne kër Aminata Tall la fa nekk c'est une organisation boo xam ne bi kenn mënu ko pénétrer kenn mënu ko tas kenn mënut a def ba jël militant ya am importance biir kër Aminata Tall parce que nag ku bëgg a transhumer moom mën nga transhumer dem ci beneen leader parce que fii li fi xew mooy à l'intérieur de l'APR des transhumances à l'intérieur de l'APR ay jóge ci leader bi dem ci leader bële jóge ci leader bële dem ci koo ci wax mu ne la gisuma ci sama bopp mais gisuma ci sama bopp en politique la politique c'est l'affaire de la cité la politique c'est l'art d'aider la population c'est construire la cité la politique c'est pas ay affaire gis naa ci sama bopp gisuma ci sama bopp donc je pense que ne il y a des choses yoo xam ne yi lu ñu war a defaraat la ñu ne Diourbel waa beneen bi ci topp la présidente Aminata Tall fii leader yi fi nekk yëpp ay doomam lañ ñu toll ci buntu wut ci politique mu doomoo leen nag ñoom ñëpp donc amu ci kenn xaar ma yàlla ku ko bëgg a sosal ne ko dafa bañ diw wala dafa bañ diw wala dafa bañ diw loolu amut Aminata du doxe noonu Aminata boo ko contrer sax du tee la mu war a dund ak yow mu dund ko ak yow maintenant nag vouloir dire que ne telle personne dafay xeex kër Aminata Tall non ñun kenn mënuñu xeex kër Aminata Tall kenn mënuñu ko xeex ñun kenn duñu jaxase ak kenn donc y a des responsables yoo xam ne bu ñuy wax man dama jàpp ne ñoom amuñu cellule de communication boo xam ne bi danañuy wax ak ñoom avant ñuy génn
parce qu'il y a des écarts de langage yoo xam ne yi un politicien ne le mérite pas. Donc je pense que ne dafa am loo xam ne lii on doit siffler la fin de la récréation. Aminata Tall, son coordonnateur, c'est le DG Sayer Diop. Toute la famille est derrière le DG Sayer Diop. Les am solo ci composants yi sont derrière le DG Sayer Diop. Vouloir dire que nag Sayer Diop vouloir dire que ne Aminata Tall doomam ñoo bokkoon classe ak Aminata Tall wax na ma lii Aminata du wax ci suuf en politique. loolu ku koy xam ko ci jikkoom ne Aminata du wax ci suuf ci politique Aminata la muy wax da koy def fang ñëpp dégg même son compagnonnage avec le président Macky Sall avant mu koy def dafa laaj militant yëpp. soo nit ñëwee naan way maag doomu Aminata Tall ñoo bokkoon classe Aminata Tall moo ma woo ne ma je te confie ma famille politique ça ne reflète pas la réalité et ñun képp koo xam ne ki yaa ngi concocter des contre-vérité di ko wax ci derrière le dos de madame la présidente danañu la tontu waaw ñun nag am na yoo xam ne yi ébranlé wuñu ñun ay poste xëccuñu xaalis xëccuñu ñun li ñu nekk dañ ci nekk parce que un leader politique jàpp naa ne soo àndee ak moom mu nekk yor institution nekk ak yow def la lu nekk yaa ngi dégg boo bëggee transhumé nag waxal leneen waaye bul wax ne Aminata Tall moo ñu ne nañ dem fële non ça loolu du Aminata du genre boobu Aminata mënta confier këram Sayer Diop def ko coordonnateur devant une assemblée générale de toute sa famille politique ba pare ñëwaat di wax keneen lii ak lële non ça loolu du Aminata je pense que Mor loolu du Aminata et que je pense que ne ñoom nañ wax ne peut-être la leen téye woon ca Aminata moo nekkatul Aminata mënatul a fal kenn chargé de mission mënatul a fal kenn conseil spécial parce que ba mu koy mën daf leen ko defoon léegi te ba mu ko leen koy defal it boobu Sayer Diop était le coordonnateur de la famille nekk ak moom boobu Sayer n'était pas DG mais Sayer était avec elle ñu nekk ensemble di liggéey nit ñi ne cocc nangu coordination wu Sayer mais ba institution bi ba ñu ko ñàkkee ak léegi gis nañ fi lu nekk gis nañ ci façon transhumance bu nekk donc je pense que ne am na yoo xam ne yi jarut ñu ciy sax di revenir mais ku xam rek xam nit xam leader xam ne boo xoolee VAR bi en 2013 li nit kookee doon wax ci Aminata Tall ak li muy wax tey ça fait 2 la mu daan wax ci Dame Diop ak la muy wax tey ça fait 2 la mu daan wax ci Malick Fall ak la mu wax tey ça fait 2 man nag jàpp naa ne un leader aussi versatile que ce leader là je pense que ne bu taxawee ne nañ ko jox Diourbel nit ñi war nañ ko xoolaat war nañ ko xoolaat bu baax d'autant plus que ne nag aussi benn leader mënul taxaw ne nag candidat boo xam ne bii yow nit ñi dañ lay gagneel sa quartier yow nga nekk fële nit ñi gagneel la sa quartier pour te faire maire ou pour te faire président de conseil départemental les gens ne le feront pas les autres leaders gagnent chez eux il faut que tey jii boo prétendre à être candidat à une mairie ou à un conseil départemental da ngay mën a gagner gox ba nga dëkk gagner centre de vote ba nga dëkk mais les gens ne vont pas gagner des quartiers les gens ne vont pas gagner pour toi pour te faire maire ou pour te faire président de conseil départemental je pense que ne loolu lu ñu war a xalaat la te ku yaakaar ne parce que le président c'est le Sénégalais le mieux informé c'est le mieux informé c'est le Sénégalais le mieux informé donc il sait ce qui se passe à Diourbel donc je pense que ne espérons que ne yàlla dina def mu def choix bu baax pour les Diourbellois et c'est ce qu'on espère mu def ko pour les Diourbellois di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant di jégalu bu baax nag